jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi seetaan suñu seen Sénégal bi gën tey nag ñoo ngi ne caw ñëw ba Médina Sabakh ñëw fi seet si borom xam-xam boo xam ne kenn du ko présenté muy borom lumière du Saloum koo xam ne nii macha allahu taala xëñ na sax bëggutoon génn waaye ñun ñoo ko forcé ndaxte maanaam émission yoo xam ne nii émission yoo xam ne dañuy dimbale nit ñi ñu nekk biir réew bitim réew mu nekk lumière du Saloum tudd Baye Sall Baye Samou Sall macha allah mu nekk jàmbaar Mawlana Cheikh Ibrahima Niass tey ñëw seeti ko sëriñ bi ñu bàyyi na nuyoo mbokk yi seetaan Sénégal bi gën. alhamdulilah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa innaka antal aliimul hakiim ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu mbokk internet bi yëpp waa képp kuy suivre Sénégal bi gën ñu ngi am mbégte bu baax tey ci émission bi nga xam ne yaa ngi ci ngir ñu mën ci dimbalante ak jaam yàlla yi di ñaan yàlla lépp luñ ci wax rek yàlla na nekk njëriñ waaye itam lépp luñ ci def rek yàlla na nekk liy dimbale jaam yàlla yi macha allah ñu ngi lay nokkeel bu baax a baax macha allah kon nag ba ngeen gisee tontu bi nga xam ne borom xam-xam tontu na ndaxte maanaam borom xam-xam day fasaa waaye sëriñ bi tey lumière du Saloum ginnaaw bu ma ñëwee bind ko si xam nga ñoom ñu ngi def émission dañuy dem si Facebook publier ko ñu ne tey bés sàngam dañ ñëw ganale lumière du Saloum mais ñu bëri ñu ngi may posé question ñu ne lan mooy lumière du Saloum. waaw lumière du Saloum boo ko déggee ay soppe ñooñu ko tuddee rek tur la rek maanaam mooy leer yi Saloum rek waaye yaakaar naa Saloum yàgg naa am ay leer waaye xëy na ñun ci leer yi rek la ñuy bokk xëy na ci mbëggeel gi ñu am ci ñi leer yi fi jaaroon waaye nag loolu li ko sabab rek mooy comme sa benn mbokk la rek bu fi mos a ñëw ñuy waxtaan ci xam-xam mu kontaan tuddee ñu lumière du Saloum biñ demee ñun itam ba tijji cabine bi ñu tuddee ko lumière du Saloum comme gis naa ne tur bi neex na soppe yi moo tax ñu tuddee ko lumière du Saloum waaye tuddewuñ ko pour wane ne leeri Saloum ñun ñoo ko téye waaye nag itam leeri Saloum mën naa feeñee ci ñun ci ndimbalam yàlla rek la macha allah donc cabine la boo xam ne dañ ko tijji pour dimbale jaami yàlla yi ci wàllu ñaan yàlla nga xamante ne yaakaar naa ñun ku ñu xam ci faydu nga ñu xam dëgg la waaye nag dafay am loo xam ne mënta ñàkk ci ñun ndax du nekk guleet képp ku ñu xam suñu askan xam suñu wéeruwaay ci diine dina xam ne ñun bu ñaanee yàlla war nañoo ñaan yàlla dëgg la donc lumière du Saloum daal cabinet la boo xam ne dafay dimbale jaam yàlla yi siège bi nekk Médina Sabakh ak itam Dakar macha allah macha allah sëriñ bi lumière du Saloum kon yow mbokk mi yow ma ko xamul moo ngi noonu cabinet lumière du Saloum cabinet bi nag xëy na léegi ñu dugg si waaye sëriñ bi am na jamono yoo xam ne ni nit ñi dañ doon fees ci kër gi dëgmal la na xëy rek maanaam na soobantal affaire yi jamono yooyu da nga si amatoon ndigal wala lu waraloon loolu waaw loolu ci la bokk ñàkk ndigal bi amoon nañ ndigal sax ci yenn domaines yu bari waaye tamit bu ñu xoolee ci suñuy at dafa am yu bari yoo xam ne bëgguñu woon mu tardé li tax mooy xam nga tey ñaan yàlla bari na ñum kale te ñun suñu liggéey faydu la maanaam ñun képp ku ñu xam rek ci faydu nga ñu xam dëgg la te faydu moo nekk loom dafa xaw a fiir te lasraar ñaan yàlla bi nii boo ko toppee léeg-léeg mën na laa xaw a soril faydu te ñun loolu nekkul suñu mission moo tax bi fi nit ñi di ñëw lu ci bari yaa ngi ñëw léegi am na ñoo fekk ñuy génn da ngay gis ne tënk boobu laa bëgguloon ku ma ci tënk ndax dama daan bëgg toujours rek li war ci gox bi ñu def ko mooy ne dama daan wax ne bëgg naa fépp foo xam ne maître la ci Médina Sabakh ñaan ñu fi daan toog di tëgg di foo di caaxaan ma teg fa sikar tudd yàlla tey nag dem nañ ba nga xamante ne alhamdulilah lu gën a bëri ci ndaw yi Médina Sabakh yi ñu bëri du ma wax ñëpp waaye yeewu nañ tey xam nañ lan mooy lu baax te ñu ngi koy topp xam nañ lan mooy lu bon ñu ngi koy moytandiku tey toll nañ ci ndaw yoo xam ne tey am na ñoo xam ne boo leen déglu woon tey ñu waxtaan di nga xam ne ay borom xam-xam lañ te ñoom ñëpp ci kër gi lañ yaroo rek fii lañ jàngee nekk ay ndaw yoo xam ne ñu ngi góorgóorlu ci jaamu yàlla kon nag suñ demee ba nga xam ne lañ dencoon nag ci ñaan yàlla ci wàllu dimbale jaami dem na ba nga xam ne waxtoom jot na pour mu génn su boobaa foofu ñu génnee ko nag pour mën cee dimbale jaami yàlla yi ndax lañ daan def la di ci dimbale ay nit buñ ko génnee ñeneen mën cee jëriñu parce que jamono ñëw na foo xam ne tey doo mën a yor ay bagages yoo mën a dimbalee tey say ñoñ man ci dimbale say soppe man ci dimbale say mbokk ngay seetaan gis leen ñuy loru ci mbedd mi mbaa di dem ci ay sëriñ ñu leen di nax ci yoo xamante ne du dara yow nag il faut nga génnee wane ne mën na li ngeen di def mën naa leen ci dimbale te itam du nekk loo xam ne dafay nekk looy fay xaalis ba ci rey sa bopp di sonn ndax maa lay wax ne gàllaaj du cher dëgg la waaw gàllaaj bu baax a baax du cher dëgg la
képp koo xam ne dem nga balaa bëreet mu lay laaj 100 000 50 000 xamal ne lu ci bëri ay naxaate la donc boo bëggee dimbale jaam yi foo nga yombalal leen yëf yi dëgg la moo tax ñun itam bu ñu demee ba toll foofu proposition yu bari ci lañ laaj ndigal waaw buñ laajee ndigal nag daal di am ndigal ci loolu te lañ ñu wax sax bañ laajee ndigal mooy ne yow am nga ndigal bu yàgg ñu commencé nag léegi pour fësal ko àddina yëpp mën a découvrir lumière du Saloum muy cabinet boobu macha allah kon mbokk yi yow mu may def si émission bi nekk Sénégal bi gën yow mu nekk biir réew bitim réew boo soxlaa numéro cabinet du Saloum mu nekk Baye Samou Sall macha allah di nekk jàmbaar Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi da ngay def 77 458 92 54 numéro bu am WhatsApp bi nag boobu numéro boobu mu am WhatsApp wala soit na jël 76 663 51 40 yow boo nekkee bitim réew nag foo mën a def 00 221 77 458 92 54 yow mi nekk si biir réew mi fii maanaam si 14 régions yi da ngay def 00 221 76 663 51 40 waaye sëriñ bi tey ñu doog a dugg si émission bi xëy na loolu présentation la rek pour ku lay seetaan mu xam la waaye tey sëriñ bi ñu gis ndaw ñu bëri ñu ngi génn àdduna ndaw ñu bëri dee gi gaaw loolu la mooy waral ndaw ñi maanaam di génn àdduna lu gaaw waaw ak ndaw ñoo xam ne ñoo ngi am jafe-jafe yu bari xam nga génn àddina léeg-léeg moom buñ ko nattee ci wàllu yàlla waaw yàllaay bind mooy rey dëgg la waaye nag da ngay gis ne yàlla toujours fu muy reyee rek am na sabab bu muy jaaree dëgg la tey bari na ci ñoo xam ne tey seeni ay fan bokk na ci li koy gàttal mooy sàggan ci seen bopp am na ñoo xam ne tey seeni ay fan li koy sabab mooy jaamu nañ yàlla gërëm leen seen arwaax yi muy seen ruuxu war naa mën a defaat tijjali ci yeneen yi jëmm kooku nag dafay toll foo xam ne maanaam ruuxam gi moo ëpp doole moo fees na yaramam ba xajatut ci biir xëykalam mooy waral léeg-léeg nga gis ndaw loolu teel a dem ndax bu demee lañ ko nattaloon ca lam war a dund dinañ ko mën a yokkal ci beneen tëjali loolu nag ñoo xam sayru tëjaliyaati ñoo tax may wax waaye li ci beneen fànn bi bari na ci ndaw yoo xam ne dañuy sàgganee ñaan yàlla xam nga tey problème bi mooy li bay wax rek bari na loo xam ne mi ngi xew ci société bi tubaab bi ñoo ko fi andi pour yàq ndaw ñi rek di nga gis ndaw loo xam ne buñ juddoo ba ni muy nekkee mag buñ ko joxee téere du ko takk buñ ko joxee saafara du ko sangoo du nangoo suuru du nangoo def dara ci gàllaaj te benn mag mos na ma wax ne ma bul nangoo nekk saako xob mu ne ma nekkal saako xeer ma ne ko loolu mooy lan mu ne ma saako xob mooy saako boo xam ne dafay woyof mu ne mooy ndaw loo xam ne nangut a def ci boppam gàllaaj mu ne kooku fu waaye neex rek daf lay yëkkati sànni la fa ko neex mu ne waaye saako xeer mooy ku pare ci boppam du ne kum neex rek su ñëwee lor ko yóbbu ko fu ko neex mu ne ko kon nag na ngeen góorgóorlu ci wut gàllaaj bu baax benn ci samay bàyyi wax ma ne ma xamal ne jamono bii ndaw yi ñu ngi rawantee ci ñaan yàlla ñaan yàlla nag waxuma ngay def loo xam ne alquran daf ko tere maanaam loo xam ne xërëm la waxuma loolu li may wax mooy ñaan yàlla goo xam ne tey cosaanam dafay dellu ci alquran ak sunna te ñun ci buntu boobu lañ nekk macha allah su ko defee nag ndaw yu bëri tey yaa ngi gis gàllankoor yi bëri na feebar yi bëri na ñàkk gi bëri na di nga gis ndaw lu jàng dajale ay diplôme moom lépp te mënta am dara ci wàllu àddinam te ay diplôme am mënta am sa stage mënta am liggéey bu baax parce que lan la mooy daa am lu waroon jiitu te jiitalut ko jamono biñ toll njàmbaarte rek doyut dëgg la xel mu sell rek doyul bëgg tekki rek doyut waaye nag foofu nga am ku la gunge dëgg la gunge googu nag lan lay doon mooy ñaan yàlla yàlla mooy maye dëgg la waaye yàlla maye na ay bunt yoo xam ne képp ku ko fa jaar mu gaaw laa may macha allah loolu kenn du ko jàngale ci jamono bi di nga gis nit koo xam ne buñ ñëwoon ne ko maye ma 10 000 francs dafay bañ waaye bu géwél ñëwee am fu mu ko jaar tagg ay maamam bàkk ko mu kontaan suy mayee 10 000 sax du ko tey dëgg la kon loolu mën nañ cee jël misaal itam ci ñaan yàlla am na bunt yoo xam ne bunt yu gaaw la ci nangub ñaan dëgg la yow mi bëgg liggéey yow mi bëgg sëy yow mi bëgg doom yow mi bëgg nangam yëpp yàlla amul benn jafe-jafe boo xam ne rek mi ngi ci kaw suuf lu dul yàlla andi na saafaram macha allah loolu nag la ñuy gëstu ji mooy waral ñaan yàlla yu bari mooy waral yenn yi di am macha allah dégg nga moo tax daal tey jamono biñ toll jafe-jafe yu bëree bëri li ko waral mooy ndaw yu bari parewuñ ci seen bopp dëgg la kon nag si question boobu léegi nag caw rek daal di dem sëriñ bi may dégg wàllu protection wàllu kaaraange maanaam lan mooy protection waaw kaaraange la mooy la nga wax ci olof rek protection mooy kaaraange rek waaw kaaraange nag nit ki mooy aar la aar waaw loolu mooy sa kaaraange waaw bi maanaa tey gaynde dàq na la nga daw ba dugg si néeg loolu mooy sa kaaraange waaw parce que tey li lay lor bu mënta ak ci yow mooy ne am nga kaaraange dëgg la
kaaraange nag dafa bari ay façon am na koo xam ne kaaraangeem mooy ñaanal yi ko waajuram yi di ñaanal. am na koo xam ne kaaraangeem mooy jublu sellal digganteem ak boroomam. kooku loolu nekk kaaraange ñeel ko. am na koo xamante ne nag moom kaaraangeem dafa boole yooyu yëpp ba pare dajale ci am ay gàllaaj yoo xam ne kenn du ko mën a lor. est-ce que xam nga ne. yaa ngi gis nit ku tëdd ci lalu hôpital. ñu jox ko garab gu nekk. fekk ne la ko dal. ka ko def mi ngi bokk ci ña koy gunge ca hôpital. loolu xam na. loolu dafa am ci jamono biñ toll ndax tey. li ñuy wax dëmm ray la jaala waaw bari na koo xamante ne la ko métti. ki ko def mi ngi ànd ak moom. te xam na fa mu ko def te bu ko sulli woon rek waa ji jug. waaye dafay nekk ak moom di naxante di indi ay garab mën na bokk sax ñi koy financer pour comprimer yi. waaye xam na ne loolu du ko faj. loolu du ko faj. loolu nag li koy sababal jàmm boobu mooy amul kaaraange. kaaraange mooy loo xam ne nit ki ci lay mën a jotee wërsëg. gis nga ko amul kaaraange sa wërsëg même boo amoon wërsëg sax da nga koy ñàkk. boo amul kaaraange. sa fan mën naa gàtt waaye itam sa dund gi mën naa jeexee ci ay tawat. nit a ngi feebar fekk ne amul kaaraange moo ko yóbbee tawat boobu noonu. waaye su fekkee am nga kaaraange. buñ la sànnee korte du yegsi. buñ la jéemee jalang du yegsi. buñ la jéemee reen du yegsi. buñ la sungufee du yegsi. luñ la mën a def ci gàllaaj bu bon du agsi ci yow parce que da nga am gàllaaj. kaaraange googu nag gàllaaj moo koy maye. dëgg la waaw mais gàllaaj nag di nga gis koo xam ne ordonnance. ci hôpital yi. mën na ci 100 000 mbaa 200 000. waaye mënut ci gàllaaj 25 000. te du feebar yëpp la hôpital mën a faj. dëgg la du feebar yëpp itam la gàllaaj di mën a faj. gàllaaj léeg-léeg am na ci yoo xam ne feebar hôpital la. waaw man nag képp koo xam ne jëflante na ak yow soo ñëwee li ma lay njëkk a wax xool def mooy damay xool seen mbir ba pare. su dee lu hôpital war a faj la mën a demal hôpital. su dee loo xam ne nag gàllaajo koy faj. su boobaa ma ne la bismillah. ak lu mu mën a doon rek ci ndimbalal yàlla. ñu mën la ci dimbal. waaye daal protection ala kulli haalin mooy li ma la wax. wàllum kaaraange. nit ki dafa war a am kaaraange ci boppam. dëgg la nit ki war na am kaaraange ci boppam d'abord mooy jëmmam moom. ci mboolee mi cëram. war na am kaaraange moom ci këram ci boppam. war na am kaaraange ci moom digganteem ak njabootam. war na am kaaraange ci digganteem ak liggéeyam. mosoo gis koo xam ne. moom ak njabootam daanaka comme xaj ak muus la te moo leen jur. parce que dafa am lu dox seen diggante. su kaaraange amee nga samp say njaboot. aar leen aar goo xam ne yàq du fa yegsi. su boobaa loolu du am. soo aaree sa bopp ci sa wàllu liggéey. ba nga xam ne am na kaaraange lu lay yàqal du agsi. di nga gis ko am place. nga xëy gis place bi di wàññeeku. di wàññeeku ba daanu. dëgg la li ko def mooy gis nga mbaam bii ngay gis mbaam sëf. nit ñi ñu ngi ciy def gàllaaj bu bon di ci yàq liggéey place yi jàmm. mbaam yi ngay gis nii. tey laa lay wax ci mbaam lu yéeme. nañ ñëw xam nga mbaam. lu yéeme ngi ci mbaam. moom mbaam ci boppam. mbaam benn. mbaam ngelawalam du xeñ. mbaam neefareem du am xet. te mbaam bu dee nga jàpp ko dagg baatam. am na nuñ koy liggéeyee ci biir kër. kër googu liggéey buñ fa def day toj. si moom mbaam bi. moom bopp mbaam bi la am. liggéey bu ñu fa def mu toj. kenn du fa def nit ci gàllaaj mu jàpp. te borom kër ga ci naataange rek lay nekk. deru mbaam bi ci boppam am na gàllaaj bu bon buñ ci def boo xam ne ci dàll lañ koy liggéey. nit ki bu ko defee moom def ko ci dàllam. dugg sa place. bu fay teg tànkam yow place boobu wéy naa baax. kenn mënul la ci dimbale place boobu yàqu rek. da ngay gis muy yàqu di wàññeeku. ba jeex ba mu jeex. su fekkee ne amoo kaaraange la wax waaye soo amee kaaraange nag loo gis dafay am lu lay défendre. dina am yoo xam ne tey boo amee gàllaaj bi gàllaaj gi balaa dugg ci place ba rek dafay toj. moo waral kaaraange googu nga doon wax léegi protection boobu. moo tax tey yi ñuy def ci mbaam ba ci génn mbaam bi. karaw yi yooyu yëpp ay liggéey la yoo xam ne yu doy waar la. neefere mbaam bi rek am na liggéey buñ ciy def boole ko tontuuru pëftani. cuuraay bu yéeme pour mbiru seytaane xam nga tey léeg-léeg nga gis ndaw yi yu bëri. ñii di daanu ay crise élèves yi surtout ci école yi. ndax jinne yi nekk ak ñoom ci école yi dañ leen di lor di leen fàdd. dëgg la léeg-léeg nga gis jigéen boo xam ne bi mu juddoo ba ni muy nekkee mag. dafay am problème mu bopp buy métti. muy nekk loo xam ne daf koy sonal. mbirum seytaane lay nekk léeg-léeg ñenn ñi ngelaw moo leen di dugg. dëgg la parce que jigéen ñu bëri da ngay gis ne nangootuñ muur seen bopp yi. bëri nañu nangootuñoo sol. mooy jigéen ñi teg ay cheveux naturels. ay cheveux naturels léegi nag yooyu moo tax ngelaw yi. daf leen ay greffage kon ñooñu ñëpp dañuy jàmbat rek. daf leen di yomb a dugg. man ba may ñëw si yoon bi sax am na jigéen ju ma dendal mi ne ma daal sama bopp bi day métti. kooku nag bu ñëwoon fii ñu jox ko cuuraay yi ma lay wax. bu balaa génn ci. kon yow mu may seetaan xam xëy na moo ngi dégg sama waa numéro bàyyi noonu incha allahu taala si ba d'écran bi
loolu moins de 24 heures lañ koy faj mu jaam. kon kaaraangeem ala kulli haalin mënta ñàkk ci jaam. macha allah nit dafa war am kaaraange. macha allah war naa takk am na nag ay nit yoo xam ne dañoo utee mbir. am na nit koo xam ne takk du ko jëriñ dara. waaw am na nit koo xam ne li koy jëriñ mooy suuru. waaw ak ay sangu. sangal waaw waaye du ne takk koy jëriñ. am na koo xam ne nag takk dina ko jëriñ. waaw am na koo xam ne dafa am àndandoor bi koy teree takk di ko teree jëfandikoo garab. waaye itam léeg-léeg ñu jox la garab fekk ne dafa am lu ko yàq. dëgg la dégg nga. yooyu yëpp nag il faut nit ki xam ko pour mën ci suuf. ci wàllu boobu. waaye daal la ku leel kaaraange moom. waaw moom kaaraange la rek. waaw mooy liy aar jàmm. mais kaaraange yi ku si bëgg a jot nu muy def. waaw kaaraange moom mooy li ma la wax la rek. waaw bépp xeetu kaaraange bu jàmm bëgg. waaw bu ñëwee jëflanteeg ñun yàlla dimbale ko. waaw moo xam ci wàllu sëyam la. waaw moo xam ci wàllu liggéeyam la. moo xam ci wàllu yaramam la. waaw kaaraange goo xam ne. am na ay xaaj. waaw kay xaaj yooyu lañ bëgg na. mën nañ la dimbalee kaaraange boo xam ne. waaw kaaraange boo xam ne képp ku la jéem a song. waaw du yegg si yow. waaw waaye gàllankoor du ko dal. waaw mën nañ la dimbalee gàllaaj goo xam ne moom. képp ku la song du jug mukk fam nekk. ci feebar rek lay dee. fekk yow jéggaloo ko. waaw am na ci xeet boo xam ne moom ku la liggéey dafay dee. boobu dafay dee boobu moom moo gën a yéeme parce que boobu buñ liggéey bi muy àndal. xàccim beeg yëpp dañ koy boole xobi poftan bu woo kongo. waaw ku la liggéey dafay dee si saa si. waaw yooyu yëpp na ay xeetu kaaraange la. waaye ala kulli haalin li may wax toujours rek nit ki bul tooñ. waaye bul nangoo sàgganee sa bopp. ba ku nit ku neex rek ñëw tooñ la. waaw du yoon de. donc fexeel yow nit ki. wut gàllaaj boo xam ne képp ku la song. du yegg ci yow. waaw boobu nag bi ma la mujj wax noonu. boobu moom lu néew lu ma koy jox nit la. ma kaaraange mooy boo xam ne ku la song dee. loolu moom lu néew laa koy jox nit. dëgg la. am na ci boo xam ne bu yéemale ci faatiha lañ koy liggéey. waaw boole ko fukki xeer ak benn xeeru xonq yi. waaw boobu boo ko jëfandikoo nañ koy defee. waaw mindeef mënul laa lor ci kaw suuf. mindeef mënul laa lor te ñi xam gàllaaj boobu may wax. xam nañ li may wax. waaw gàllaaj fukki xeer ak benn lay ànd. macha allah da nga koy sangoo fu kenn nekkut. boo paree xeer yi am na noo koy defee. su ma gis fi liggéey da ngay gis gars yi dëgër fit. di nga gis ku dem jël dara bind rek boole ko xeer yi. waaye boobu. xeetu kaaraange la bu am doole. macha allah boobu moom boo ko xasee sangoo. bu la neexee bul takk di téere. demal fu la neex nit ki fu ko neex na la yóbbu. waaye mënul ci yow dara. mënul ci yow dara. déedéet mënul ci yow dara. macha allah dégg nga te itam duñ la jox kaaraange rek bàyyi la damay wax ne. nit ki bu la dikkalee. nekk patient da nga ko war a gunge. waaw boo ko joxee gàllaaj. am na ci ay wirde yoo xam ne. da ngay ànd ak moom ci loola. di ko ci ñaanal yàlla mu nekk. kon nit waroo ko jox saafara rek bàyyi ko noonu. déedéet loolu ku bëgg a dimbale nit du ko def. képp koo xam ne bëgg naa dimbale aw nit. bu la joxee lam lay jox ba pare. waaw daf lay gunge ci kurus ci ñaan yàlla. ñaan yàlla googu mooy tax nit ki kaaraange gi gën a mat gën a am doole. dëgg la parce que am na ci xeetu kaaraange yoo xam ne ay turu yàlla looy wirta pour mu mën a nekk kaaraange ñeel la yow jàmm bi. waaw dégg nga parce que du yëpp rek dañ koy sangoo mbaa yenn yi nga koy takk. waaye am na ci yoo xam ne ay turu yàlla la. moo tax boo joxee nit ki garab. da nga koy téyel kurus téyel ko dog. dëgg la dégg nga bu ko defee nag loolu daf koy mën a dimbale. macha allah waaye tey da ngay gis sëriñ bu ñëw rek dugg ci internet bi. gis ay mbir jël bind rek jox nit. dëgg la mu dem du ko jëriñ dara. parce que xamoo la muy àndat. dëgg la ñun nag képp koo xam ne jox nañ la suñ garab. dañ lay gunge ci ñaan yàlla. macha allah waaw dañ lay gunge ci macha allah. ah sëriñ bi question bi leer na mooy wàllum protection. kon yow mi nekk biir réew yow mi nekk États-Unis wala yaa xam foo mënti nekk si bitim réew rek. da ngay jël numéro bi def 00 221 77 458 92 54 numéro boobu boo ko wooyee am na deuxième numéro boo xam ne da ngay def 00 221 76 663 51 40 cabinet Lumière du Saloum daal tawfeex la pour jaamu yàlla waaye sëriñ bi. xam nga damay wax ne maanaam loolu moom sama wax la man. dafa am sëriñ yoo xam ne ay photocopie lañ. ak sëriñ original. léegi nag photocopie ñoo bëri. waaye yow moo toogal nii. macha allah ndax maa ngi gis commentaire yi. sëriñ original maanaam maa ngi gis taggee gépp te xëy na ku ne la maanaam ku mbiram leer. duna jàng si écran gën di feeñ. waaye sëriñ bi ñu ñëwaat si beneen question boo xam ne nii. maanaam dañ ma ko yóbbante. maanaam ñu ne. sëy yi bëri ñoo ngi tas. sëy yi maanaam tey loo ñu si mën a wax sëy yi tas la moo ko waral. li ko waral bëri na xam nga sëy. waaw am na ci sëy yoo xam ne. ak wàllu ak benn waay mu ma oona ma daal. moom daal dem na fu ne pour nopp jabaram daal waaye daal sottiwul. mooy li ma la wax rek sëy ci njëlbeen. waaw xam nga olof dafay lépp dara. waaw di wax ne lu. si wàllu nopp googu sa laa bëgg na dikkal ma. waaw dina ci ñëw. waaw sëy olof dafay wax ne lu feeñ ci sëy rek. nuyoo woon na ci ngoro. waaw waaye tamit bëri na lu feeñ ci sëy
fekk ne wàllum ngoro gi joxuñ ko fa àqam mooy ne sëy dañ koy samp gis nga jabar doo dem rek takk doo dem takk déedéet mag ñi bu njëkk ba lañ daan takk dañ daan gëstu ndaw si gëstu askanam gëstu ay mbiram ndax am na ci xeetu famille yoo xam ne dañuy gàtt fan am na ci xeetu famille yoo xam ne dañuy am wërsëg am xeetu famille yoo xam ne dañuy nekkal am xeetu famille bu nekk rek am na lu ko yàlla jagleel ci mbir su ko defee nag mag ñi dañ daan gëstu ba xam loolu lépp tànnal ko seen njaboot boobu mag ñi seen njaboot dañ leen déggaloon waaye problème yi tey li ci ëwaloon mooy da ngay gis koo xam ne ndaw sami takk dafa dajeek moom taaram neex ko rek ay waajuram d'accord ñu ci ndax xëy na rafetu njorti ci ndaw si mu dem takk ko bu defee 2 weer 3 weer problème commencé ñëw sëy bi yàqu loolu benn fànn la beneen fànn bi mooy sëy boo ko takkee ba pare jabar ji takk nga ko da nga ko war a samp da nga ko war a samp li ngay sampee sëy bi nag mooy am na ci xeetu gàllaaj yoo xam ne boo ko defee ci diggante ak ndaw si xam nga def loo xam ne day gën a dëgëral sa diggante ak sa soxna wala sa diggante ak sa borom kër loolu bàkkaar nekku ci li bon mooy ngay tasxiir nit koo xam ne duur sa soxna te nit ñi dañ koy def léegi mooy nopp bi nga wax léegi sëy bi nag ginnaaw bi nga takkee am na xeetu samp bu am doole boo xam ne dañ koy def ci sëy nga xam ne boobu ñu ngi koy liggéeyee ci kóoni kóoni mooy lu mel ni koko te mooy ñetti bën yi yooyu dañ koy liggéey ci wàllum sëy la boo ko xasee liggéeyal jàmm bi mindeef mënu ko yàq mindeef mënu yàq sëy kóoni gi ñuy liggéeyee samp boobu ñuy samp dafay dëgëral sëy te itam ci biir sëy bi balaa ngaa séq ak sa soxna guddi gu njëkk nga am na gàllaaj boo xam ne yow da nga ko war a jëfandikoo yow góor gi yow borom kër da nga ko war a jëfandikoo balaa ngeen di jaxasoo ci dara am na ci loo xam ne dafa war a jiitu ci lal ba ngeen war a séqi dara bu seen ñàkk xasee tabbi foofa yéen seen sëy boobu mbindeef mënatu ko yàq déedéet mbindeef mënu ko yàq léegi nag loolu yëpp nit ñi duñ ko def da ngay gis foo xam ne bi mu takkee rek dafay dem defi lune de miel bëri na waaye dégg dem noos parce que li ma la wax si njëlbéen gi rek mooy tubaab yi dañoo ñëw yàqu société bi da ngay gis ay nit ñun ñuul kukk bëgg a def seen bopp ay tubaab doo nangoo sangoo saafara doo nangoo takk téere takk jabar rek dem hôtel bu gën a rafet noos ak moom ba noos bi jeex nga ñib si waat dëgg la de bu daanaka lune de miel yëpp gars yi ci biti lañ koy defee te bu njëkk ba li taxoon nit ñi daan def laabaan yi dafa am lañ ci daan def te itam gis nga sër buñ muuree ndaw si mu ñëw mu ngi am xeet bu garaaw a garaaw bu ci nit ñi di def di yàq sëy am na sa noon boo xam ne bu ñuy sëy buy laabaanee noonu laabaan bi sër boobu ñuy muur séet bi bàjjen mooy bàjjen yi am na ci ñoo xam ne nag dañ leen ciy yónni ñu nekk ci topp yi liñ leen di sant mooy fexeel daggal ñu di sër bi gis nga sër boobu buñ ci amee tuuti liggéey ca lañ ciy def sëy boobu kenn mënut fexe ba sëy bi continuer dafay yàqu ala kulli haal du yàgg sax te liggéey boobu ñu ciy def kenn mënu ko yàq benn sëriñ mënu ko yàq am na ci yoo xam ne ci néew bu dee lañ koy defee néew bu dee malaan bi ñu koy muuree mooy bi ñu koy sàngee ba lañ koy suul bu ñu ko lëmasee perkal ba pare malaan boobu ci la ñuy dagg def ci lañ ci def moo tax nga gis sa yoo xam ne da ngay nekk sa soxna xëy rek mu soppi jikko nga xëy waxam commencé naqadi tànk yi commencé gudd mu commencé dugg ci yoo xam ne yow wër na la ne lii du jikkoom da ngay xam ne am na lu ci rax parce que nit ñi ñoo bàyyiwul nit ñi wax naa ko benn client keroog ma ne ko nit ñi buñ bàyyiwul nit ñi yow it bul bàyyi sa bopp bu nit ñi bàyyiwul nit ñi yow bul bàyyi sa bopp waaye problème mooy ñu bëri dañuy bàyyi seen bopp sëy du caaxaan sëy benn mbir la bu sacré dañ ko fonk balaa nga ciy dugg pareel sa bopp wutal sa kaaraange gu mat sëkk te sa soxna su ñëwee na nga ko wutal kaaraange gu mat sëkk ba yàqkat du leen mën a yàq macha allah voilà kon sëriñ bi maanaam yow mi may déglu yow soxna wala di waaj a takk soxna macha allah balaa na si dugg rek jëlal numéro téléphone bi mooy lumière du Saloum da ngay def 00 221 77 458 92 54 sëriñ bi basam jamono gi moo ngi mel na sabax waaye bu demee Dakar moo ngi géej waaye boo ko woowee incha allah rabbi da nga am ndaw yoo xam ne dañ la teg tànk ba nga ñëw si ay tànk incha allah rabbi te boo wax naa leen jaaxle jeex na ndax kan moo ñëw ñu ne lumière du Saloum te lumière xam nañ ñëpp xam nañ fu lumière tàkkee rek maanaam puso sax bu waddan danga ko gis macha allah waaye sëriñ bi émission bi neex na trop macha allah ndaxte cabinet du Saloum yow mi am hémorroïde borom lumière du Saloum da koy liggéey yow mi am diabète maanaam borom lumière du Saloum da koy faj yow mi am maanaam ndoxum siti ba lumière du Saloum da koy faj même wàllum jaaro ji seen sëriñ bi
xam nga tamit loolu mooy toj dëkk bi. ndax jaaro waaw xam nga jaaro maanaam xaaral ma lim lu fi am ba pare am na sëriñ bi maa ngi gis benn butéel boo xam ne butéel bi sax bëgg naa ne yëkkatil ma ko. ndaxte xam naa butéel bi laa bëgg xam nga man damaa bëgg ndaw ñi ndax ndeysaan xam nga man Modou yi dañ may woo fu ne ñu ne ñoo ngi joxe seen xaalis ñoo ngi koy lekk rek man leen dinaa leen defal émission boo xam ne naa leen wan daanaan koo xam ne ku jëfalante moom rek ndax xam ne maanaam nitu yàlla dëgg la ndaxte gutti gi sëriñ bi laa bëgg ñu waxtaan gutti bi si la lay dox waaw bii da nga koy damaa bëgg na yëkkatil moo ko ñëpp gis ko secret tas la mu sëx samu la tas la mu sëx samu tas la mu sëx samu tas la mu sëx samu waaw tur la boo xam ne bu yéeme la ñu ngi koy liggéey boole ko ak salaatu ala nabi waaw dégg nga waaw bu yéeme la ak tamit siru boo xam ne siru basmala la dégg nga ndeysaan moom la ñuy liggéey gàllaaj gi gis nga saafara bi waaw koo xam ne yaramam dafa fasu tëju bunte mi tëju waaw nga gis koo xam ne li mu bëgg a réaliser du ko mën a réaliser waaw même bu amee alal bu demoon ba nar benn projet bi dafay yàqu butéel bi mooy seen nii butéel bii daf koy setal yaram bi bu demee ba tilim di nga gis koo xamante ne kër gum dem di wut soxna du am dëgg la nit ñi yaakaar ne sax dafa am ay problème mu ngóora wala yu mel noonu fekk ne dafa am lu tëj buntu wërsëgam xam nga wërsëg dañ koy dëpp waaw am na ñoom dañoo dëpp seen wërsëg wërsëg dañ koy dëpp dañ koy dëpp di nga gis nit koo xam ne ku am wërsëg la waaye wërsëgam dañ kaa dëpp kooku nag su amee ndimbal jot ci butéel bi yaramam dina tijjeeku ay buntam dinañ tijjeeku bépp gàllankoor boo xam ne tere woon na ko jot càkkutéefam rek dina ko jot ndax lépp waaw butéel bi mu ngi mel ni tey yow mi yor sa bool mu tilim nga jël madaar sotti ci jël ndox raxas ko ba mu set ni muy def bool boobu noonu la butéel bi di def yaram jàmm parce que yaram bu tëjoo wërsëg yi dafay tëju macha allah yaa ngi dégg dootoo neex nit ñi da ngay soof nit ñi dëgg la loolu nag li koy waral mooy buntu bu tëju ak yaram te yaram bu tëju léeg-léeg def dina ko def waaye am na ci ñoo xam ne dañoo am àndandoo da ngaa judd rek am àndandoo bu àndal bu dee góor la moom lañ lay wax gelu rab bu dee jigéen ñu ne faru rab dégg nga voilà léegi nag yooyu bokk na ci li yàqal nit dégg nga mooy waral tey nga bëgg nit dem ba bëgg dem ci sëy gàllankoor am nga dugg sax ci sëy ba pare ngeen am problème mu am doom parce que ne faru rab bi wala gelu rab bi moom moo lay sonal ci foofu noonu yaa ngi dégg léegi nag loolu butéel bii moom kéemtaan la ci yi ngay gis ni ay commande la yoo xam ne yenn yi mu ngi war a jëm ba Louga yenn yi jëm Diourbel comme li tax ñu def ko butéel yi ndaw yi mooy ñi nga xam ne ñu ngi extérieur di ko commandé kon yii mun na dem dafay dem ba extérieur te yii lu mu yàgg-yàgg du yàqu moom du yàqu amul xet amul dara lu bon parce que pur 100% la bagage yi muy àndal la nekk ni du ma ko tudd dégg nga moo tax xam nga tey boo ko copier parce que wax naa tas la mu së samo di nga gis ku dëgër fi rek dem bind tas la mu nangam léegi nag voilà moo tax moo nekk nii yi muy àndal moom ngay gis nii ci biir waaye secret tas la mu së samo la macha allah donc dafay dimbale nit baax na lool te yéeme na lool ku ko sangoo daal da nga am xaalis ku ko sangoo waxuma la xaalis waaye nit ñi sax sopp giñ lay sopp dineen xaw yaa ngi dégg bayra bukki waaw bii moo raw bayra bukki dafa am bayra bii moo raw bayra bukki fu mu romb ñu ne bukkee ngi ne nit ñi foo jëm ñu ne mu ngi ne te itam dafay nekk kaaraange ñeel la dafay nekk kaaraange xam nga bayra nit du ko ut ci noonu kese bayra dafay ànd ak gàllaaj moo tax buñ la ko joxee dinañ la joxaale ndomb moo xam ne mooy nekk ndomba laa taqaf bii moom nga gis nii moo nekk nii ndomba gi xam naa ne su ma ko firee ba mu jeex sëñ bul yëkkati gars yi dañ koy xam yaa ngi dégg gis nga ni ma ko encercler nii moom sirru bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un la fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim boole ko fasyakhfikumullahu wa huwa samiul alim yooyu lañ koy liggéey ak yeneen yi muy àndal ñu gaw ko ndomba fukki bopp ak benn lay nekk fukki bakkan ak benn lay àndal mbindeef mënul laa lor te dañ koy liggéey tamit ci place boobaa du doon ndombo mais juróomi mbir lay nekk yoo xam ne dañ koy gas ci ñeenti koñ yi ak ci digg bi ci place bi mbaa ci kër dégg nga bëgg mu am naataange wala entreprise dañ koy liggéey boole ko waay ci macha allah kéemtaan baa ngi incha allah képp ku ci bëgg rek bu defee commande ci numéro bi macha allah incha allah whatsapp bi mooy orange bi tigo bi moom woote rek lañ ci def macha allah donc yi noonu la moo tax ñu def ko butéel ndaw pour ñuy kii ñuy dem extérieur GP yi pour mu bañ a cher ak ñoom poids bi bañ a diis moo tax ñu def ko ci butéel ndaw lii de mooy sëriñ na am na ñoo xam ne butéel 5 litres dañ lay jox ñooñu dañ lay sonal rek moo di dañoo deere sëriñ bi waaw loolu yaa ci wax léegi sax man sama émission bi bu ma ko defee damay am ay retour
man wax naa ne sama émission nekkul ku ne lay dalal déedéet non man borom xam-xam lay dalal maanaam koo xam ne kii na ngay waxee ku la xam ne ku la déglu rek dana xam ne kii maanaam jàmm ragal yàlla ngi nii dafa am macha allah ku ma ci dimbali ko waaw léegi nag guttu bi gu am solo la ndaxte maanaam jaamu yàlla yi yow mi sa yaram tilim xam ne mënoo am dara yaa ngi may déglu xam ne maanaam képp ku sëriñ bi lu mu wax nii képp koo xam ne sëriñ bi dal na la rek jëlal numéro téléphone bi ne wootee yow mi bëgg am xaalis te maanaam xaalis bu ànd ak kaaraange maanaam yow muy bëgg maanaam taxsin ndax butéel bi day ànd ak gàllaaj bi mooy laa taqaf te laa taqaf moom fu mu ñëw moom dara doo la jege moom waaw bu ragal dara fu la neex dugg te ndomba gi fukki bakkan ak benn lay àndal muy 11 yow moo ko xamul kon maanaam boo ko soxlaa guttu bi rek da ngay def yow mi nekk Europe maanaam ba si numéro mu ma lay jox na premier numéro bi am na WhatsApp bu la neex na envoyé foofu sëriñ bi maanaam vocal na mu wax la nu muy demee yëpp da ngay def 00 221 77 458 92 54 mooy Lumière du Saloum yow mi nekk biir réew nag mun na woote 76 663 51 40 waaye sëriñ bi ñu ñëwaat si beneen question boo xam ne nii sama mbokk commerçant yi ñoo ma yónni commerçant yi waaw waa Sandaga waa Pétincelle jaaykat yi ñëpp ñu ne daal ñoo ngi jënd bagage ñu ngi dem Chine fu ne waaye bagage daal doxu waaw xam nga commerce bayra commerce am na bayra njaay moom lañ lay bayra njaay rek waaw tey nag yaa ngi gis internet bi ñu bëri di ko def waaw xam nga sànq yaa ngi koy wax si biir émission bi ci njëlbeen bi mooy sëriñu photocopie waaw photocopie dafa bëri dëgg la da ngay taal internet gis nit wax dara rek nga copier ko dem jox nit du noonu donc gàllaaj wala xam-xam dañ koy jàng xam-xam comme tey mu ngi mel ni yow jaloore sa liggéey bi ngay def nii da nga koo jàng yaa ngi dégg da nga koo jàng ba mën ko ba xam ko ku la xamoon démb avant nga koo jàng su ñëwee tey gis la nga koy def dina yéemu dëgg la noonu la mel ci médecin bi nga fekk hôpital am na ay moromam yoo xam ne ñoo àndoon di doxi di taxawaalu mi dem ba jàng tey ba nekk docteur ba ko feebar ci ñoom mu mën laa faj dëgg la gàllaaj bi maanaam wàllum lasraar tamit noonu la mel ñaan yàlla dëgg la ki nga xamoon démb muy dox ci leneen jàngi ko ba xam ko su ñëwaatee ci yow nga mën ko dimbale dëgg la waaye nag lu ci bëri mooy tappale daf ci rax mooy sëriñu photocopie loolu baaxut kon nag loolu dinaa ci profité balaa maa ñëw ci commerçant yi waaw ma wax la ñun lasaraar bi suñu sënat waaw cosaan bi wala bu fekkee ne laaj bi dina ñëw ci kanam waaw laaj boobu dina ñëw boobu la ñuy tëjee léegi kon wàllum commerce mooy bayra jaay bi wàllum commerce man damaa bëgg dama doon bagage sëriñ bi bagage dañoo bëri si néeg bi man damaa jommi sax sëriñ bi bagage dañoo bëri si néeg bi sëriñ bi damaa bëgg na yëkkatil ma bagage yi di wan ne lii boo ko sangoo sa bagage du taxaw ndax commerçant yi sonn nañ xamal lu ko waral mooy Modou mu nekk Sandaga ak ñoom Fatou ñëpp ñu ngi am ñoom daal ñi ne ma daal seen bagage daal du dox waaw da ngay gis ku toog suba ba guddi du jaay dara li ko def nag mooy nit ñi foofu pour ñu ñëw faw mu am foo jaar dégg nga mooy la ma la waxoon ci njëlbeen rek loo gis rek foo mu am lu lay gunge commerce dafay am lu koy gunge gis nga koo xam ne yow ci commerce bi la fekk nga gis ko léegi mu ngi dem fu nekk Dubaï di dem fu ne di jëndi bagage di ñëw te yow mënoo génn Sénégal kooku dañ ko samp te yow sampuñ la nit ki foofu ñu samp la pour nga mën a dëgër dañuy wax ne ko amul wéeruwaay da ngay neex a bu ma kon foofu nga nit ki am wéeruwaay balaa ngaa dugg ci commerce dégg nga te tey place boo dem néew na nga dem ci place commerçant nga teen ci bunt bi te gisoo luñ fa takk néew na dina am luñ fa takk waaye moom gis na ne doxut parce que ñii copier ñoo bëri ak ñu mën néew machine photocopie ñoo ñu mën néew léegi nag am na secret boo xam ne dinaa la wan xob bi mooy xob bi nga gis bii xobu nete la nete xam nga nete waaw xam naa ko baax mooy uul nete uul bu ñu ngi koy jëlee ci garabu nete bi moom nga gis ni dañ koy liggéey ak saaru yaasin la saaru yaasin lañ koy liggéey ak yañ koy booleel dégg nga moo nekk nii ngay gis yaa xanaa ñu xam xob bi dinañ ko xàmmee yaa ngi dégg mën na ko yëkkati gaa yi gis xob yi gis nga xob yaa ngi nii gis nga bii mooy xobi nete la xobu nete gis nga bii gisuma lu ko gën a yéeme ci wàllum bayra jaay place boo ko gis bu yàggee waxuma la dara waaye yow yaay mujj sax di def comme yi gars yi def sa bundi fermé ak ouvert ndax clients yi dañ lay mujj sonal ku leen xanaa 24 heures 24 heures dootoo mën non dootoo mën 24 heures moom ngay gis ñoo xam ne biñ ko amee ñaari fan wala ñaari weer ñetti weer nga gis ñu am yeneen place yóbbu fa ñeneen parce que clientèle bi dafay bari tellement que du xaj ci benn place bi yaa ngi dégg képp koo xam ne mos nga sirru bi jëfandikoo ko defee ko nañ ko waxee doo toog ñaari weer lu may ne
di nga sentir na yow jot na pour nga ubbi beneen place beneen kat maanaam mooy sungu nete gi mooy sungufu waaye nete commerce dégg nga xob la xobi nete la nete commerce laa ko tuddee gis nga waaw nete commerce laa ko tuddee ñu koy liggéey bii moom maanaam képp koo gis muy jaay yemut sax ci bayra jaay kese kon xanaa ñu ma gisoon fii ñu gaara seen oto yi voilà gis laa gis ne leen di jox am na waajoo gis borom oto bu waaw semaine bu nekk mu ñëw jënd si ko borom oto bi waaw parce que xam na ko waaw maa ngi waxtaan moom mel ne Dakar da ne maanaam néew na nga gis koo xam ne mu ngi liggéey ci wàllum commerce waaw mu te du ko jëfandikoo déedéet waaw yow mi yor place bëgg mu dox waaw faw nga jëfandikoo lii sungu fu nete yow mi yor ay programme xam nga am na yoo xam dañuy def ay programme annuel waaw bëgg mbooloo ñëw ci waaw mooy ñuy def gàmmu yi wala def ay soirée culturelle wala nangam bëgg mu dox waaw sungu baa ngi ne gis nga sëriñ bi lii lu yéemee ngi nii xobu nete bi Aziz Ndiaye war na laa seeti Aziz Ndiaye waaw ñoom dañuy tëgg lamb te dañuy bëgg instant fees waaw ñun oote wuñ dara ku bëgg ñëw dégg nga dañuy dimbale jaam yàlla yi defuñ ko pour wut xaalis wala dara da wax naa la ko ci njëlbeen mosuñ ko bëgg a génnee waaw parce que duutoon lu ñuy bëgg a kii mais dëgg la bii daal sëriñ bi li ma la ci wax mu ngi noonu waaw ci commerce def ci mbooloo daal en général waaw daf lay bijjal mbooloo dëgg la même yow mi nga xam ne ci sëriñ ci nga nekk bëgg nit ñi wuy si la waaw boo koy jëfandikoo insha allah yàlla dina dimbali ci loolu boo nekkee wàllu sëriñ yi waaw xam naa nit ñi dinañ na xanaa sëriñ bi moom lay jëfandikoo jëfandikoo wuñ loolu ñun yàlla mooñ ci tàggat rek dëgg la dégg nga macha allah kon sëriñ loolu leer na la ci moom question bi leer na kon yow miy jaay di ma déglu yow mi ma def si émission bi mu nekk Sénégal bi gën macha allah maanaam yow miy jaay sa bagage mënut a dox bagage bi te maanaam am na commerçant yu bëri kon jëlal sungu bu nete gaa ngi noonu waaye nag boo dégg sungu bu nete dama jënd ko wis ko sa place de du dox de bagage baa ngi si sëriñ bi kon da ngay jël numéro téléphone bi def 77 743 58 92 na mun na ko sa envoyé WhatsApp incha allah taala sëriñ bi dana dimbale ndaxte jaay dafa am lu koy jaay te maanaam pour mu jaay nag foog na ñëw maanaam koo xam mun na la ko jaayal macha allah te ku fi ñëw sëriñ bu la ko joxee say bagage dana dox macha allah sëriñ bi dafa mel ne am na leneen loo yoraat bëgg ñu ko wan de bii lu yéemal waaw moom xasu reenu garab boo xam ne maanaam dafa jéggi yoon waaw maanaam garab boo xam ne mi ngi ci yoon reen yi bëtt ba jéggi yoon bi yëkkatil ko ñu xool ko moo nekk nii man dama waaw yaa ngi maa bëgg lu leer lu yéeme la waaw ñi ko xam xasu reen bi la waaw dañ koy liggéey boole ko dàll xale waaw bind ko am na yu muy àndal waaw nga suul ko ci place bi waaw mais lu yéemee ngi noonu sëriñ bi bii tamit ci commerce lay dox bii tamit ci commerce rek lay dox moom ci commerce rek la. sëñ bi xanaa da ngaa beral commerçant yi loxo. waaw commerçant yi xam nga dama ci bëri ay mbokk. ñoo xam ne dañ ci liggéey. waaw ndeysaan daan ci am ay jafe-jafe. waaw dëgg la waaye nag yàlla def na ne ñu ngi leen ci dimbale daal. parce que la ma la wax la rek ñun dañoo ñëw pour dimbale jaam yàlla. dëgg la waaye gis nga ren bi sëriñ bi lu yéemee ngi nii. bii képp ku ko mos. benn yoon. waaw di nga ko mosal maanaam mos dolli la. waaw yii mooy mos dolli. macha allah. bii aussi dañ ci dimbalante jaam yàlla. commerce seerul parce que tam gàllaaj moom li ma la wax ci njëlbeen gi rek. dëgg la ku bëgg a dimbali nit ñi doo ñëw di seeral yëf yi. dëgg la donc yii yëpp ay mbir la. macha allah yoo xam ne pour ci commerce rek lay dox. macha allah donc mu ngi noonu daal cabinet bi daal. waaw liñ doon wax la rek ay denc la yuñ dencoon lu yàgg. dëgg la doon ko génnee pour mën ci dimbale jaam yàlla yi. macha allah kon mbokk yi man leen jaaxle jeex na lu tax jaaxle jeex yow commerçant bi mooy Baye Sam Sall ñëw na borom lumière di Saloum. macha allah kon yow mi nekk Dakar nekk entrepreneur bu ndaw yor sa benn 50 000 bu ko développé ba mu nekk million possible na boo bëggee mu possible na da ngay woote si numéro bi da ngay def 77 458 92 54 bu ko defee sëriñ bi dana la jox bayre jaay boo xam ne nii loo jaay rek mu jar. macha allah ndax da jot sa bagage tamit di ko jaay mu demul lu métti la kon sëriñ bi sax maa ngi déggoo ma koy tooñ ma ne ko sëriñ bi yow da ngaa beral loxo commerçant yi macha allah kon yow mi commerce rek jëlal numéro téléphone bi moo ngi noonu si bas d'écran bi boo wootee incha allah dañ leen waaye sëriñ bi xam nga tey damay changé waat débat bi xëy na sax foofu la ñuy tëjee débat bi mooy wàllum asraar sëriñ bi yow foo ko jàngee da nga xëy donn ko wala da nga bàyyi lu bëri dem jàngi ko waaw asraar moom ndax dama laa gis nag may làkkee arabe bi noonu la nga may làkkee tubaab noonu la nga may làkkee anglais waaw te loolu xal sëriñ bi est-ce que loolu nit mën na ko boole tamit noonu loolu yàlla moo ñu ci dimbale rek maanaam ñun français laa jàngoon man yaa ngi dégg ñi ma xam. waaw ñu ci bëri ci français lañ ma xam. koy jàng français. man jàng naa français jàng naa anglais jàng naa espagnol. waaw yëpp mën naa ci def cours su ma neexoon taal sama caméra jàngale cours ci français yëpp yu gars yi di jàngale. waaw mën naa ko man jàng naa ba université. yaa ngi dégg. waaw waaye tam
bu ma commencé dugg ci mbirum diine ji. waaw faydu su ma ko waxee noonu nit ñi dinañ comprendre. xam nga tey ku jàng français. waaw xëy bàyyi français gi yëpp. soobu ci moo tax ma ne bi ma commencé dugg ci wàllu boobu. waaye man damaa juddi ci famille boo xam ne famille sëriñ la. ñi dëkk Medina Sabax tund bi yëpp. xam nañ li may wax. maanaam man ndax yaa ngi ñaan du jaaxal nit ñi. dëgg la man ñaanuma mooy jaaxal nit ñi lu tax Baye Samb ñaanalul nit ñi ci yàlla. lu tax deful lasraar. man loolu mooy yéem nit ñi waaye duwul ñàkk a def gi. parce que man sama maam Tafsir Ibrahima Sall la. Tafsir Ibrahima Sall. mooy góor gi ngay gis ni góor gu taaru gi la. macha allah mu lay séen góor gi. waaw. moom moo àndoon ak Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. macha allah Maam Baye. Maam Baye radiyallahu anhu. bi mu àndeek moom ba Baye gërëm ko boole ko rakkam ja Baye Serigne Mbaye. Baye Serigne Mbaye Kër Ma Jibel. waaw Kër Ma Jibel. ñoom ñaar ñoo ànd jógee Lamaram ba nim yebalee Tafsir Ibrahima Sall mu ñëw Medina Sabax. keroog bi mu ñëwee kër gi mu fekk fi mu dëkk ñun suñ kër gi ma juddoo man. waaw Baye Niass radiyallahu anhu moo ko jënd ci 3 junni ci jamono boobu. fii Medina Sabax. bi mu ñëwee gis kër gi bind ko di sàkku Baye ñaanal ko ci yàlla pour mu jot kër gi. Baye bi yónnee ko lettre boole waale ci sax prix kër gi. jox ko mu jënd ko mooy foofu ci wetu tribune bi ci marché bi. mu jënd ko ne ko dundalal diine. mu nekk fi ci dundal diine ci dimbale jaam yàlla ci seen soxla. di dimbale nit ñi ci ñaan yàlla. moo daan wax benn taalibeem ba Baye Mor Sall mu ngi fii di ma dégg. bis toog naa moom mu tibb suuf moom Tafsir Ibrahima Sall. tàllal ko mu lépp nekk ay urus. mu ne ko su ma neexoon Medina Sabax gi yëpp ma def ko ay cité. mu ne waaye loolu taxumaa jóg. man kooku mooy sama maam moo ma meññee. macha allah yaa ngi dégg. kooku nag taawam mooy imaam Alxaaji Mouhamadou Lamine Sall mii ma jur man. waaw mooy góor gu baax mooy góor gu baax yow nga gis borom péjaaw yu weex yooyu borom alquran ji. dëgg la nga xam ne lépp luy xeetu ñaan yàlla. yàlla daf ko cee defal. uppi yu kawe kawe ak tawfiq. dëgg la képp ku ne ci tund bi rek. su ma tuddee turoo rek xam nga ko. ci ñaan yàlla ci yàlla may ko ci ndimbal. nga dem ci sama wàllu yaay. maam Samba Thiam. nga xamante ne yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko. ca Gàmbi dañ koy defar ziar bu mag a mag a mag a mag a mag a mag. xabroom ba guddi boo fa demee da ngay foog ne lamp lañ fa taal. ndax wilaayatum. dégg nga. ñooñu ak maam Tamsir Sall mi nga xam ne moo nekkoon kër Ali fii ci postu kër Ayib. moo meññ sama yaay kooku moo ma jur. macha allah ñoom ñëpp ci xam-xamu lasaraar ràññee nañ leen ci waaye ràññee nañ leen itam ci ànd ak am ay rawaan ak ay jinne di dimbale nit ñi ci loolu. bi ma meññee ko foofu nag. te dañuy wax ne paaka cat bi mooy gën a ñaw. dégg nga paaka cat bi mooy gën a ñaw. moo tax ñi xam te ñu jëflanteeg ñun. xam nañ ne paaka cat bi mooy gën a ñaw. dëgg la sama baay mu ngi fii di ma dégg. mos na ma wax ne ma sàmm ñaanal yow koo ñaanal yàlla daf koy nangu. dëgg la. billahi lazi la ilaha illa huwa. mu ne ma koo ñaanal rek yàlla daf koy nangu. te bi ma dajalee lii yëpp nag ci wàllu askan. damaa jël téere yi soobu ci ngir xam ko. ma am wéeruwaay boo xam ne kenn du ko présenté ci àddina. dëgg la. muy Cheikh Mouhamadoul Habib Ndiaye Alkaymori. dëgg la. ma ne ci roonam. di gëstu xam-xam. macha allah. mu ñuy dimbale ci wàllu faydu mooy la ma la wax ci njëlbeen. di ñu dimbale itam ci wàllu lasraar. dëgg la. te sëriñ bi moom kooku buur ab jinne buy dox la. Alkaymori boobu. waaw. moom bañ leen ba jinne muuri lañ ko doon wax. jinne muuri. jinne muuri. ndeysaan. ndax li ko yàlla may ci Alkaymori ci xam-xamu jinne. may ko ci xam-xamu faj may ko ci xam-xam ci mbooleem fànn xam-xam yi. dëgg la moom woo cheikhu fi jamil marati bi. borom secret mag ñi. waaw borom secret mag ñi. yaa ngi koy gis ci internet bi. waaw macha allah mu fay jàngale xeetu xam-xam yu yéeme waaw. te loolu yëpp nag ñun ci loolu la ñu nàmpatal. borom secret mag ñi macha allah. secret mag ñi ñu ngi koy nuyu sëriñ bi. di ñaan yàlla yàggal ko fi may ko wér. dëgg la moom moo ñu ngemb ànd ak waajur yi ma wax la. waaw moo tax ñun biñ ñëwee. ñu nuuru nag ci xam-xam yooyu. waaye tamit jël suñ yitte yëpp def ko ci gëstu xam-xam. daanaka mën naa wax ne ay juróomi at ci ginnaaw ba ren. mosuñoo tëdd ci lal ba yeewu ba tëddaat ci lal. lu may ne gëstu nañ xam-xam bu bees. man damay wax ne échec ci àddina. lenn rek la. mooy ku yeewoo ci lal ba tëddaat ci lal te doolee ko woo ci xam-xam. man loolu laa gëm ne mooy échec. moo tax ñun dañoo jël lépp bàyyi ko rek jublu ut xam-xam. lasaraar bi ñu jàng ko lool xam ko lool itam. waaye jël ko paqueté woon ko tegee ko benn côté jublu faydu. ndax loolu mooy suñu liggéey ñun faydu mooy suñu liggéey yaa ngi dégg
bu ko defee nag tey biñ ñëwee ba sóobu ci lasraar di ngir dimbale jaam yàlla yi ndigal yi yëpp dañ ko ramassé lenn li ñu jëlee ko ci ndono ci suñuy maam na ma la ko waxee lenn li ñu jëlee ko ci suñu sëriñ nga xam ne mooy suñ buntu di ñu dimbale ci wàllum lasraar macha allah moo tax ñun suñu lasraar bi ñuy def tappale wuñ ci naxante wuñ uti suñ ku ñu ci fekk si macha allah dégg nga tey itam oowuñ kenn pour dara waaw waaye daal ku ñëw ñu dimbale la dëgg la waaw ku ñëw ñu dimbale la te dinañ la dimbale mbokk dinañ la dimbale itam koo xam ne bëgg naa dimbale mbokki jullit macha allah kon sëriñ bi nekk suñu premier numéro ñu bàyyil na tàggoog mbokk yi lay seetaan Sénégal bi gën xëy na dañ tourné waat beneen deuxième numéro boo xam ne incha allah dañ dimbale jàmm yàlla kon ñu bàyyil na nuyoo mbokk biir réew bitim réew incha allah ñu ngi kontaan bu baax ci Sénégal bi gën waaw de macha allah ñu ngi kontaan ci émission bi macha allah vraiment yi moom gëjoon nañoo génn ci écran yi di wax waaye nag comme boo ko sàkkoo ci ñun nag dinañ génn waxtaanee ko macha allah parce que tamit dimbale jaamu yàlla yi loolu ci jaamu yàlla la bokk te itam nit ku gën a baax ci mbindeef yi mooy ko ëpp njëriñ ci ñoom loolu la yàlla wax ki ma gënal ci yéen mooy ki gën a jëriñ jaam yi moo tax ñun dinañ góorgóorlu suñ dund gi yëpp di jëriñ nit ñi ci loolu ñu ngi kontaan ci émission bi te itam di wax rek comme niñ ko waxee bu dee ñu ngi Saalum daal ñu ngi Medina Sabax képp ku ñu bëgg a jot nañu oo ci 77 458 92 54 mbaa nga oo ñi ci 76 663 51 40 orange bi moom mooy bi ma njëkk a wax mooy WhatsApp bi bu dee ñu ngi Dakar nag ñu ngi Géejawaay Njaareem Limaamu Laay ci wetu mairie bi rek boo fa yegg see woote rek ndaw yi dinañ la jël si incha allah rabbi te xam naa ne fan yi ñuy dugg sax incha allah ci mois de novembre bi Dakar la ñuy gën a féetal incha allah donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax kon mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñi doon seetaan suñu émission si Sénégal bi gën macha allah kon yow mi maanaam wala am hémorroïde wala ballottement wala ndoxum siti wala am soxla soo xam ne nga ko bëgg a takk mu jaaxal la wala ne bëgg xam say mbiru bopp maanaam wax naa leen jaaxle jeex na yow mi bëgg maanaam raxas sa yaram moom set wecc guttu googaa ngi noonu sëriñ bi wane woon na ko macha allah te yow mi nekk biir réew bitim réew jaaxle jeex na yow mi bëgg jaara joo xam ne boo ko takkee am yokkute macha allah jaara jàng fii xañ na dañ ci def émission yow mi bëgg maanaam wàllum kaaraange mooy wàllum taxsin macha allah jaaxle jeex na yow mi bëgg ibbeeku sëriñ baa ngi fi yow mi bëgg foo romb mel ne bukki xam nga bukki moom fu mu romb maanaam gars yi ko bayre macha allah boo wooyee cabinet Lumière du Saloum rek macha allah jëlal ma numéro téléphone bi defal ma 00 221 458 92 54 wala soit na woote numéro boobu nag moo am WhatsApp mooy 77 bi 76 da ngay am moom appel direct la da ngay def 76 663 51 40 kon mbokk yi jërë ngeen jëf ci beneen numéro asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.